wame boyo si c'est affaire formation bo ñu fa ci tolu ba tay yanci wala waaw ñi ngi ci nak ñi ngi ci parce que ren la wara ma dal 3 ans inshallah jëg na 3 ans quoi si waaw c'est bien beau franchement ya pare gala ba si i frère affaire li ma la waxone rek dama koy jëli c'est que li tax ma am yirma ne ci yeen quoi actuellement bo xale tourna ni ni tek dal ni son respecté après ni libéral askan bi xam nga dafa nek lo xamni manam mëno xam mëno ko comprendre fek ne ko ci quoi si lu leer lu leer lu leer day metti day metti day metti non bien dor yaga do dara inshallah sobe yalla mais jian jian ki bala mo signé pro yalla ma fek man ma tukki man jio mo bari titre bari titre ko fu bëgg nek ndalu bot fa sof sama sama ni len jaxal ya fo la wara meuna jëm fuma len nduru rek fan la boy man la pro la yoon bima jël moy rombu ay Neymar di dribbler ay Griezmann yoy la gëm man nga may wax ay waxut mo ci dolni lan nga wara tal nga wara tek sa bet bi dribbler ñan ñi nekk ci yoon wi ci walum ar nga ñew top ñu dem kep wala ki yow mala ma ay dribbler ay ñoom bi boy ay effet de théâtre dimbali ma ci deeng nga yow ya tal ay ar man amna lanen luma tal boy ar bi ndol ni commencé fayde boy fi non señor comprano yow ar bi ndol li ci mëna ciopate asni mëna ko ciopate ci football bi ki yow ngi wax ak yow yow mi lay waxal suma lay wax junior yow fo nar ni xana waxo da nga wara tak équipement pour dawé no course bala adim boy woma telephone ma kañ tak jom ma bay sama étude yi lepp ñew tok fi pour na attaay pour tam bobu ñuat yow nga nga tak gi mako wa pour gene man entraînement la gëm ar dara gënu ko fay suñu tolli ngay ma la ben affaire ma bot sama sa dem jangi mo gëna yomb ma top la yow di wax lu amul attaay yow ani sax bogu non sa xarit bi fi ñewon kéro kan la ci footballeur ah ok junior bolam nan wa lox ci mom eh dafa melni xale bi wuy mo teggi sa beut non c'est pas ça di woko affaire la mo wokon pour la dama ko soxla woko rek dang ka soxla woko affaire la wa baxna man mo sa wax mom bari wu ci pa beng fi de woko ban zaaw na ko géré junior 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 day joxon na ma numéro la fois passée après nga bay wa ni ni Allo. Allo, oui, copain. Ah, ça va, Mala El Malik. Ça va. Grand El. Waouh, waouh. Dama bëgg nga jaar fi légui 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 légui. Nday Fatou mo la soxna. Xawma lu lay doyé nak. Ah. Non, dégg ma fenn. Dama fenn dama non dawi ni rek dama non dawi rek tay demo entraînement dama non dawi waaw kon boy boy wagne ko jaar fi ah bon ma ngi ni di ñew li nga may xi ma lay xaar dans 5 minutes moy ñew neena tay football do non dawi meneena mu ngi ñew mais yow mais señor yow leew legi star nga nak de hein yow da ngay law appel legi si ci la ko dof si wul sa ni demi fis yenda ra manum demé boy ko mo dono sama dal yu bési yima do non kéro ki mako jox el sama dal yu yoy ma don sol godasi yu bési ma don won kéro gel bo ma don nan mom la fek boy gel bi mo barré ci pro bi ba tok instant bi nak awma tan deguma de dego dama ni boy bu xéss bob mo fekkon tan clair bi mo barré ci pro bi mo woté légui na saay man na ñew wuy ci ko ok xam ngeen ni lool bu amé mom liñ nane gilem lo demi tata kan ko mu ne ko baade fofu rak el malik kon khadija day ñew après say loxo baadu ma ci jeex na la wet wuy ma kenn du gis ay force di tambi ci ay daaru ya may deg li force di bon bon mo tané daaru mana may xade kon yow defna kon yow won nuñ sa bop quoi yow leg ni buñ la soxla togo waxtan ñu jigeen wala nga way dem pour bay ñu fi quoi ngeen tok xanu keur gi wa mais keur gi eppale wu ma leen ci
jigen na tang mu ngi fe baye quoi dem muy jugo quoi non bu don alal sa graw ni bokk mais jigen mom sa vision raw ci ne fi ma gis ni mais vision mais yow legui lo rang teatre kat bo mu tey bok ar fa la xalé uppe man pro la fek duguluma bi bu rafet ba ma feñ canal plus boy duñ ma to demal da nga ngay boy wa mais après fek ko war personne ban do leg 16h day mu jotté boy dama dug répétition dé man arbi la am sa ensemble lu gatt dina am arbi la boy xam na may état la def boy mo tam parti série boy boy la nga répété bal après ensemble 1500 mi mu sol mon bobu oh junior man kagn la ma yeb man bañ bo ma téléphone dama ka nance atay ma ñew mune yeya da dem wuy ji xale bu jigeen bi ki neena yeya da me ñaan e mon copain wa me bandi boy boy laal nga de boy al di dama ko taw boy mais non la bo beugé dara bo beugé akara faaw nga ñëmé kan ah non la démé mo tax pot bi yépp la mu mais non la non la démé taw way taw lu bass hein boy dafa mel yeñ na mi ñanté ngén non sa sa ma jabu la boy lolu dem jabu wi way ñëw légui na ñu fu muy mujjé mom mais boy lebat mo lo amo ya ma gëna xam néna dafa bëgg ben boy bo xamni moy lolu taxal allo waaw pamatan ni munu ne pamatan lolu mom non du lu may man mat ni fils wi ma bayam sedd ay prime 15000 man yoy taxu mena la bayal bo mo wowe dima proposer khalis man ay 15000 li déplacer wu ma sama entraînement rek lo mo na 15000 di wey ok non la démé nak suma ne la dama japp comprendre ma wa baxna benen yon amna ñom faré woné ensemble yow sama way nga mo ta dara lor ciolu ñom faré woné ensemble ok boy frère c'est boy pa mata gay gis nga boy dañ may wo ratatat ñewul football gay moy lolu man xawmo won lan man moy lolu quoi dama sonu ci mercenaire yi mais moy metti met bay affaire yi faamu dugg di jeu fi pour am gëna xam gay metti gay mën la ki quoi tamit mën la remarquer newi mo lolu bu mu tax na mi gannaaw yaay wo reser dama jeu non si mo wara jé dina dem mais amna match yo xamanteni mënuma dem diko jé quoi ay match 15000 match yo mom déplacé wu est ce que xam nga man xawmo ndey fat de la fin xawmo num fa démé non ndey fat yaangi film ki diko rétan rek tout se passe wala da ngeen waxtan yé bari na ci morom dé ah bari na ci morom yow mom bari na ci morom ndey fat mo la won ko nima la ko waxé sank yé xam nga mom néna mom dafa bëgg mom mo woyé rek damay sawar pour ñew man voilà sawar pour ñew lool mo tax na xam nga sank bay dafa tok deful dara mu né ci téléphone am jéki ni man na la wo ne xamne mom essay xam nga mom mënul di génn à tout moment di dem di sétan spectacle da fay réew nak néna comédien la bëggol essay day ñew pour étant loko quoi muy nalaw non mo dafa neex ni ki non xam nga France fofu bo fa nekké li ngay dal ni daf may dal voilà liko dal ni daf may dal ndax France fofu ñun bu fa nekké duñu gis ay comédie yoy duñu faral diko gis dañuy bëgg di sétan ay salle ak ndeer gaay ya ma gëna xam mais xol duñ am yoyu mais xol lool mo amul ben problème sama boy mayandou duksu amna benen boy bu nekkane ndax de boy koku bu togon fi tay ñun ñepay saw baru may day comédie ba nga son man bëgguma ñoon de yow mi la bëgg nga may reytan non man nak lool la formation parce que ñoy baru ma ci comédie yoy ah bu yalla def na ni man bokk mu ci man pro la so xolé sama style xamni man da nan la pro yoon football la jox fi la len baye won na dugg ci biir pour man waxtan ngeen ko ba nga ni da ngay fu da ngay théâtre mu ngi ni yaangi non wax man ma ñew diko comédie quoi wa retam muy contane lool après sax man mëna la tiampal dar ben 5000 nga wa voilà man mo mëna diko fay dé boy man dama daan dégg gaay na gor soko bëggé node rek sa bu xéé do ko jox limuy dundé wa lool han lool
kon lolo tax ngeen dajale ma fi indi ma fi ay fête de comédie nga na ma ay jouné yu ma xamul fils ma ci prime la perte 15000 yaay deug 200 yaay xol bo beugé comédie nga dem centre culturel boy patrick yaangi man duma sa morom boy da ngeen ma yapp quoi non mais señor man légui boy nga may wax pour sa grand la onde nga jot ci boy sax so beugé comédie na sét ndaga pen wala mais frère comme ay boul dem baye content di la may fa gis na mer la de nem la bëgg nga xam ko bis bu génné ba ciokass ko dalay lek lu leer la la wax bu la fek bo yaang tak say verbe di melni mbay bex boy li la la boy li la yoy li la service bu xat ay boy soppi ko boy yow du gaaw de fils xol répétition la jogé niveau da ben kasse bi ma envoyé whatsapp mais li la mako ba japp ci boy c'est ben mo xaw jaaxal quoi bi ni surtout ma lañu bind fi ni chat ni série de safari ok casting bi ci casting film la moy film série mais do fa dem do na fa dem amo talent bo boy da nga soxor lo ci xamul nak ku soxor na saxar mais du massa tak li nga yene nit ñi sa kaw lay kepp ba jeex tak yow mais film bi ba dama tane sens peut-être mu nga am nga ki mais bu fekke mu ma gis ni traina su tubey nak bari ko sama ma and rek yow de do and ak man ci yi nak yi lay sol boy sama lug la man ma wax mom